لم ينهني مبارز وفيلور ببارز إبليس لا يبارز جند الهاشيز الهادي لم ينهني من ترى أو من لقلبهم مرد وليخوض في القرار ربي ما لم يجهدي الله كان لي بما يبقي زلالا سبيما خادا ولي خدا بما خادا وخير رقد هدية لا المهم ساخت لي خير الله واليوم بالله يوهي من ساءه وبقال مد لي الله البصر بجاه سيد البشر وليم لو نزر لم أنه ما لم يفيدي علمني لاو الهليم مما يشاء منه لوم وسباقت لي بالكلوم منصرفا بسفادي ناجيت ربي الكريم بكتب ليس تاريم أنوارها وليروم أمد خير سفادي الله رب العالمين صلى على هادي الأمين بالملائل مكملين عن روحنا والجسد الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائل مكملين عن روحنا والجسد. وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكذا العادة في أيام رمضان في كل جمعة من رمضان نقيم محاضرة قيمة مهمة لجميع المريدين ليستغرفوا ويستفيدوا، لأن العلم هو النور، هو الذي يهدي، والقرآن هو الذي يعدي للتي هي أقوم. أما الآن
fa nahnu maakum maa aalimin kabirin maarufun fi Tuuba almahrusa wa hiya cheikhuna Abdul Wadud. insha allahu sa yuaaliju maana muxaadaratan xayima hiya al axtaa alshaaia fi lbayi wa shira. mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo siyaara leen ni ñu ko baaxoo def rek ci jumaa bu ne ci weeru koor. ginnaaw bu ñu jiitalee nuyoo bi ci ki nga xam ne moo fi wutu sëriñ bi nekk ci bopp bi di sëriñ Moustapha, waaye di ko nuyu mbooleem njaboot gi nga xam ne ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee ñu gën a dëgëralaat li nga xam ne si nekkoon na fi muy waxtaan yi ñu daan def ci weeru koor bi, di fi invité ay boroom xam-xam ngir li ñu indi ñu di ko man di jariñoo. ndax xam ngeen ne tasaare xam-xam dafa bokk ci li yonent bi alayhi salaatu wassalaam dénkaane woon ne balliqu anni walaw aaya. kenn ku nekk ci yéen li muy déggee ci man na koy jot li ñeneen donte benn aaya la. yàlla baaxee nag ay boroom xam-xam yoo xam ne fii la ñu jànge ci réew mi, bokk na ci sëriñ Seexuna Mbàkke mii Abdul Wadud. yaakaar naa présenté bi du sori ndax ñu bari xam nañ ko ci jumaay Tuuba. mu bokk ci ñi nga xam ne si ñoo fay def ay ubbee, mooy gàgganti, mooy tontu laaj yi. sëriñ Seexuna buñ la bëggee wax ci moom ci lu gàtt rek dañ naan na mi ngi jàngee alxuraan Tuuba ci sëriñ Maam Mbàkke. ginnaaw bi mu jàng ci Azhar, jóge fi dem Caire jàng fa ba am licence ci wàllu hadis. jaar na France ba jàng fa aslëf ci français, ni muy waxee arabe noonu lay waxee français, noonu la ko jekkoo. sëriñ boobu moo toog nii ci sunu kanam di sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadud, moo ñu war a waxtaanal al axtaa ash-shaa'i'a fi al-bay'i wa shira, muy njuumte yi nga xam ne si siiw na lool ba mel ne sax day dëgg ci diggante jaay ak jënd. kon nag masala la boo xam ne yitteel na ñëpp, ñu déglu ko bu baax insha allahu taala. dana ko leeral, bu ko defee li ci nekk ci ay njuumte ginnaaw ay jëflante la te bu ëllëgee dañ koy laaj, ñu moytandiku ko bu baax a baax. kon du ñu guddal, dañuy jox sëriñ bi rek mu daal di dugg ci thème bi. tafaddal mashkur. ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp te ci jiital kilifa yi, di nuyu itam ñi sunu kàddu di àgg ci ñoom ñëpp. tey ñaanal sunu bopp di ko ñaanal ñëpp. koor gi nu nekk ci bëgg a sori, yàlla yombalal nu def ci lu baax, te luñ ci def ci lu baax mu nangul nu ko, te luñ ci def ci ay rëq-rëq itam, ay rëcc-rëcc mu jéggal nu ko, lu mu ci digge ci aw yiw itam mu defal nu ko. kon waxtaan mi ngi jëm foofu, lenn ci ay njuumte yuy xew ci jaay ak jënd. dañ ci tànn yenn rek ndax xëy na lépp mëneesu ko matal. kuy wax ci jaay ak jënd danañ xam ne lu jara wax la. jaay ak jënd lu jara waxtaane la. lu jara waxtaane la ndax nit ñépp a ko aajowoo. nit ñépp kenn du ci mucc, kenn du mucc ci jaay ak jënd walla jaay walla jënd. ku ne ci nun danay jënd, te ñenn ci nun tam danañ di jaay. kon kenn muccul ci jaay ak jënd. loo xam ne kenn mucc ci nag, kenn du ci mucc, loolu lu jar di waxtaane la, lu jar di gëstu la ba xam nan lañ koy war di defe. te jaay ak jënd it dañoo bokk ci yoon yi nit di amee, yoon yépp solo ci nit di amee. jaay ak jënd ci la. jaay day tax nga am,
jënd itam day tax nga am te nit ba tey munta ñàkk di am kon lay tax muy am moom it lu jar di gëstu la lu jar di waxtaane la te lislaam ji nga xam ne day tëralal nit ñi seenu dundiin ci wàll yépp ni mu ko defee ci wàll yi ci des noonu la ko defee ci jaay ak jënd kon lépp lu ci aju da koo tëral wane fiñ ci war a jaar wane la ca jaadu ak la ca jaaduwut kon ba tey jaadu na nu koy waxtaane ba xam la ca jaadu ak la ca jaaduwut loolu moo tax kon jullit bu ne aajo woon a xam àtte yu aju ci jaay ak jënd jaay ak jënd moom daanaka li ñuy wax ci faratey jëmm julleek woor ak yooyu nga xam ne jullit bu nekk da koy def te jullit bu nekk war naa xam nam ko war a defe ak la koy tax a baax ak la koy mën a yàq jaay ak jënd itam nag foofu jege na foofu ndax niñ jullit bu ne waree di julli ak a woor bu nekkee muskàllaf noonu la muskàllaf mu nekk itam di jaaye mbaa mu di ko jënde kon lépp lu ci aju moom it nag war nañ koo jox yitte ba di xam lañ ca sañ ak lañ ca sañut jaay ak jënd nag am na yoo xam ne ñoo ko lal ngir mu wér am na yoo xam ne ñooy am jaay ak jënd door a wér yooyu ci ëpp solo bokk na ci li kiy jaay ak kiy jënd ku ci nekk daal lam yor di ko joxe loola na doon lu lew kon lu lew lañ mën a jaay lu lew itam lañ mën a jënde moo mën a doon njëg lu lew moo mën a doon li ñuy jaay lu lew itam moo mën a doon njëg bu ñàkk a lew amee rek njaay ma du wér njaay ma du baax leneen la ca topp itam mooy moom kiy jaay day moom li muy jaay kiy jënd day moom li muy jënde njëg li muy joxe moom da koy moom kee jaay itam day moom la muy jaay moom walla am ci ndigalul ka moom li nga moomal sa bopp sañ nga koo jaay keneen ku moom itam sañ na laa jaayloo sañ ngaa jëndee li nga moomal sa bopp keneen itam sañ na laa jënduloo ci lu moom mu jox la ko nga jëndal ko ci waaye daal nit moom sañu ta jaay mbaa suñu ta jaay lu moomul te amul ci ndigalul ka ko moom sañu ta jëndee itam lu moomul te amul ci ndigalul ka ko moom loolu bu amul te njaay ma du wér fekk yi fi jàmbur yi jum la joxul ndigal nga jaay ko ku ko def njaay ma du wér fekk alal jàmbur jum la joxul nga jël ko jënd ci dara ba tey jënd ma ak njaay ma du wér bokk na ci itam lii tax mu wér te muy lu am solo nag ci jaay ak jënd mooy mu doon lu leer luñ xam ci li ñuy jaay lay gën a fese li ñuy jaay na doon lu leer lu ñu xam bañ a am lënt loolu lu ci am solo la te ci li ñuy jaay lay gën a fese li ñuy jënde itam sàrt la ci waaye xëy na moom lim ci manqué du bari waaye li ñuy jënd moom di ko jaay muy marchandise mi dañ ciy sàrt mu doon lu ñu xam gu mat sëkk lënt bañ caa am kiy jënd xam li muy jënd lan la li mujj ci liñ ciy tudd mooy ñaar ñi ko seq itam ñu déggoo ku nekk lam def mu def ko ci coobareem kiy jënd ci coobareem kiy jaay ci coobareem
kon coobare kiy jënd ci coobareem, kiy jaay ci coobareem, ñaar yooyu lu ci ñaari wàll yi bu ci coobare génnee rek njaay ma du baax, jënd ma du baax. yooyu kon ay tënk la ba buñ demee ci biir di wax njuumte yi am lu ci bari danañ ko mën a delloo ci tënk yooyu moo amut wala moo am lu ci amut. buñ bëggee tànn yenn yu doon ay njuumte tey xew ci jaay ak jënd, liñ ci njëkk a tudd mooy li ñuy tuddee naxe nag bari na, am na yu bari yoo xam ne yépp mënoon naa dugg ci biir naxe ci lay dugg sax. naxe cim njaay day lu rëy nag, day lu rëy ba yonent bi waxoon ne ku nu nax bokkul ci nun, te loolu cim njaay la ko waxe woon, cim njaay kuy jaay ca njaay ma mu dugal ca naxe. ba ko yonent bi gisee seetlu ko dafa wax ne lii de ku koy def bokkul ci nun mooy nun jullit ñi, mooy kon ak njullitam des na, nax googu nag mën naa amee ci kuy jaay dara mu am sikk am ca mu nëbbu sikk nëbbu ko ba kiy jënd jàpp ne sikk amu ca, mu fexe ba jaay ko noonu te fekk am na sikk te xam na ko. loolu naxe la, te yonente bi kam gisoon mu def lu mel noona du woon lu am solo sax, buñ ko doon jàpp ne gën dañ naan amul solo. ku doon jaay tàndarma la rek, xam naa tàndarma ji lay bi jàpp ko ci guddi gi ba li féete kaw tooy, te xëy na nit ñi taamu wuñ tàndarma ju tooy ji. bi mu ñëwee pañeb tàndarma bi mu jël li tooy féetale ko biir, li wow féete kaw. yonente bi ginnaaw njiit moom am na sañ-sañu di luñutu. ku dul njiit amut sañ-sañ boobu, waaye moom am na ko. njiit muy kilifa ak kuñ jox kilifteef am na sañ-sañu luñutu, fekk koy jaay nga seet la ca biir nu mel. man duma ko sañ, keneen du ko sañ, waaye moom sañ na ko. moo tax mu def ko, dugal loxoom ci biir rek mu tooy, mu ne ko lii nag, mu ne ko dafa laykat rek mu ne ko waaw. ci la waxam ji ku nu nax bokkul ci noonu, mu nuru lu tuuti te yonente bi réyale ko noonu, moom réyale ko ne kuy nuy nax ci wàll gii ci lu mel nii rek ak njullitam des na. kon loolu ak anam la ci naxe, ak anam la ci itam mbir bi nga koy jaay ni nga ko wonee, ni nga waxee ne noonu la demewut noonu dëgg-dëgg, bokkut ak lële dafa am sikk nga nëbbu sikk bañ koo wax. bii nag da nga ko wan ne lii nga ko jaay nii la demee te demewut noona. loolu ci misaal ci marque yi, jaay ko dara ne ko marque sàngam la te fekk doonu ko wala ñu bokk marque sax waaye modèle yi bokkuñ, nga ne ko modèle sàngam la te fekk doonu ko, wala qualité sàngam la te fekk doonu ko. jaaykat dañu wax léegi la na ay premier choix ak yu mel noonu, nga ne ko premier choix la te fekk doonu ko, mooy qualité bu gën a kawe la daal te fekk doonu ko. wala léegi la ñu naan la original la te fekk doonu ko. yooyu yëpp ci naxe la bokk, ci naxe. yooyu yëpp nag day dugg ci li yonente bi wax ne ku koy def wala ku nu ko def bokkul ci noonu. kon képp koo xam ne day naxe ci biirum njaay nga xam ne la muy def du lu woyof, lu yonente bi réyal la ba wax ne ku koy def bokkul ci noonu. moo tax it kiñ nax ci anam yi ñu wax yépp saa bu demee ba gis ne dañ koo nax dana sañ a xàcc
te ka jaayoon du ko sañ a bañ ndax da koo dugal ci lu mu xamut, ndax am njaay ni ñu ko waxee ak déggoo la caa war a am. déggoo gi nag kiy jënd moom lii la bëgg a jënd bokkut ak liñ ko jaay, saa bu ne ba xam ne liñ ko jaay bokkut ak liñ bëggoon a jënd dana sañ a xàcc. loolu kon ci xeeti nax la yoo xam ne danay am ci jaay ak jënd. leneen luñ ciy teg ci njuumte yi di am ci jaay ak jënd itam mooy tappale, ba tey nax la. tappale ci bu ñuy peese wala ñuy natt, bu ñuy peese wala ñuy natt ñu di ci tappale. loolu itam lu tuutiwut la, woyofut lu ndaw, ndax moom yàlla yónni na ab yonent yu njëkk yi ku ci ne bu ko yàlla yónnee la jiitu ci yonent bi moom mooy mu woo nit ñi ci ñu gëm yàlla wéetal ko jaamu ko moom rek. waaye nag jàngoro ji muy saafara nag day doon jàngoro ju fés ca fañ ko yónni ak ci jamono jañ ko yónni, te muy jàngoro jooju itam day doon lu mën a yàq. am na yonent bopp lañ ko yónni bu gëm yàlla wéetal ko jaamu ko moom rek bu jàllee yitteem ja ca topp mooy woo nit ñi ci ñuy moytu tappale ci natt ak peese, mooy ñuy maandu bu ñuy natt ak bu ñuy peese ci maandu. yonent yàlla Shuayb ci yonent yu mag yi la bokk, waaye fi mu ne manees naa wax ne liñ ko yónnee woon mooy loolu. ginnaaw bu gëm yàlla wéetal ko jaamu ko moom rek bu jàllee lim doon lijjanti yi nga xam ne moo ko tax a jóg dëgg-dëgg ginnaaw loola mooy wàllu nit ñi liñ doon jëflante bu ñuy peeseeg bu ñuy natt mu leen ciy wax ñu war cee sàmmoonteeg maandu. kon loola du lu ndaw, du jaral yàlla mu yónni bi yónent ngir loola rek. ginnaaw bi li ñëpp bokk jàllee yónent yëpp liñ bokk moom mooy woote ci gëm yàlla wéetal ko te jaamu ko moom rek. waaye nag kenn ku ne nag am yitte ju mag joo xam ne nag da koo jagoo. yàlla kon yónni na ab yónent ngir loolu, ngir mi woo nit ñi ci ñuy bañ a tappale ci natt ak peese, mu yónent yàlla Shuayb. tappale gi ni muy amee te yàlla ko waxal boppam ci alxuraan, ba sax saar woowu sax dañ ko tudde saaru tappalekat yi, saaru ñiy tappale ci natt ak peese, muy suuratul mutaffifiin. yàlla wax na loolam nuñ koy defe: waylu lil mutaffifiin alladina ida ktaaluu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruun. loolu mooy tappale gi, mooy bu fekkee ñoom ñooy jël, bu dee ñooy jël danañ jël ba mat sëkk, mën nañoo tappale sax ba jël lu ëpp li ñu war a jël. waaye bu ñuy joxe nag fexe ba wàññi ko, moo xam lu ñuy peese la moo xam lu ñuy natt la. loolu am na luñ ci xam loo xam ne gis nañ ko, daanañ ko gis ak yu ñuy gis ci peese. daanañ gis ñuy peese ñoo xam ne dañ daan fexe ba bu fekkee dañuy joxe kon dañuy jaay di peeseel kiy jënd, dañuy fexe ba wàll googa gaaw a daanu. dañ koy defe rek mooy dañ cey teg dara lu koy diisal, lu mel ne li ñu daan tudde lessier acier. bu ñu tegee acier ci suuf kiy jënd xamu ko, du ko xam moom, waaye day xëcc ci poids bi ba nga xam ne day gaaw a daanu, mu mel ne jox nañ ko lim soxla te fekk matut, li ko daane leneen la. loolu mooy buy joxe
wàññi ko buy joxe wàññi ko buy jënd def safaan bi mooy buy jël moom buy jël moom it day fexe ba li muy jël du gaaw a daanu du gaaw a daanu loolu na mu koy defe mooy poids ba nga xam ne mooy ba ca des booba lay diisal moom it lu ëpp 1 kilo la ci waroon teg 1 kilo la ci waroon teg mu teg 1 kilo ba noppi lonkaat ci suuf nag lu mat xëy na 50 grammes wala 100 grammes wala 200 grammes nga xam day yeex a wet gee day yeex a daanu bu ko defee dana jël lu ëpp li mu waroon a jël bala ko lee daane kon dana weesu 1 kilo bi mu waroon doon ba àgg 1 kilo 200 wala 1 kilo 500 loolu mooy ñaar yi alxuraan wax ida kaalu ala nnaas ida taalu ala nnaas yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruun loolu kon mooy tappale ci peese ak natt moom it du lu woyof ndax ni ñu ko waxee yàlla yónni na ab yónent ngir muy woote ci loola yàlla tam aw saar tudde na ko loolu muy suuratul mutaffifin te ci saar woowu itam njëlbeen gi da cee wone ñi koy def li leen ciy fekk ci mbugal waylun lil mutaffifin alladina ida ktaaluu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruun mu teg ci ne alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuun li yawmin azim yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin mu ne xanaa ñiy def noonu ñiy def loolu di tappale ci bu ñuy natt ak bu ñuy peese xanaa yaakaaruñ ne danañ dajeeg yàlla xanaa yaakaaruñ ne daañu leen dekkil bu ëllëgee ñu taxaw ci kanam yàlla kon mooy ku séentu loolu war naa moytu lii war naa moytu di tappale ci peese ak natt loolu kon ñaareelu anam gi ñu waxoon léegi mooy ci poids bi ñu ciy teg luy tax mu diis waaye danañ gis itam foog naa ñi daan jaar ci télé bi di jënd ay mango ak lu ni mel danañ gis ñi jaay mango ñëpp daanaka bool bi ñuy def mango ji dañ ci jiital këyit ba da ngay seen mu mel ne nii la toll te fekk la ca suuf këyit la loolu tam ci lii lay dugg loolu natt la du peese natt la ndax dañ naan bool bi lañ lay jaay bool bi nangam lañ la koy jaaye te fekk bool bi nag jiital nañ ci këyit ba li ngay seen doonut li nga soxla dëgg-dëgg ndax lañ te jiital moo tax loola itam ci biir fii lay dugg bu ci xasee dugg nag ñoo xam ne woyofut ndax yàlla yonent ngir mu lijjanti loolu rek yàlla wàcce na aw saar tudde ko ne ñi koy def xanaa dañoo xamut ne ëllëg dinañ taxaw ci kanam yàlla ñetteel bi liñ ci teg mooy ñi nga xam ne dañuy am marchandise mu nit ñu soxla waaye ñu denc ko bañ koo jaay bam ñàkk ba kenn amatu ko ñu xam ne bu ñu àggee foofa buñ ko génnee luñ ko mën a jaay nit ñi jënd ko loolu tam lu nit ñi di def la ci wàllu jaay ak jënd marchandise moo xam ne waxtu wi muy am na ku ko denc moom bañ koo jaay ngir bu manqué ba mu am ko fi moom rek mu yokk ko te boo ko yokkee xam na nit ñi duñu am pexe danañ ko jënd ndax soxla nañ ko te amuñ fenn fu ñu ko jënde loolu foofu lay dugg moom it ci njuumte yi nga xam ne nit ñi danañ koy def ci jaay ak jënd moom it lu rëy la mooy boroom xam-xam dañuy wax ne
lépp loo xam ne yonent bu ko waxee rek day wane ne ka koy def yàlla da ko rëbb wala da koy ñaan yàlla. buy ñaan yàlla ne koy def dara rek mu ñaan ko yàlla na ko yàlla rëbb wala mu ne yàlla rëbb na ko, lu mel noonu dañ naan ci bàkkaar yu mag yi la bokk. te lii bokk na ci, wax na ne kii def loolu ku ñu rëbb la. al muxtakiru mal'un mooy kii def noonu ku yàlla rëbb la. bu ne rëbbum yàlla nag mooy soreel ko yërmandeem. buñ ne yàlla rëbb na nit mooy soreel na ko yërmandeem. yàlla na ci yàlla musal loolu dara yeesu ko, ndax nit yërmande yàlla rek la bëgg. saa bu demee ba xam ne nag amatu ko rek kon musiba mu rëy rëy dal na ko. te lu mel nii mën na koo jur, mooy di denc am njaay mu nit ñi soxla ba mu manki nit ki génne ko nag teg ci seeral ko. bu seeree nit ñi di ko jënd sañ bañ ndax amuñ pexe soxla nañ ko. loolu bu amee nag kilifteef moo ci war a taxaw. loolu am na fi bu yàggut Tuubaa gi am na fi ñaareet wala ñettaat ci ginnaaw amoon na fi ñu am jekki-jekki menn marchandise ñu yokk ko lool waaye booba kilifteef gi moo ñëw nangu ko, dañ koy nangu jaay ko liñ ko war a jaaye delloo leen. dañ koy nangu jaaye ko liñ ko war a jaaye delloo leen. Sëñ Abdul Ahad bi mu fi nekk amoon na fi ci marché bi amoon na fi, waaye moom noonu lañ def. ñi bëggoon a denc seen yëf di ko jaayee lu cher dañu ñëw nangu ko jaaye ko liñ ko war a jaaye jox leen. ñoo ko moom dañ leen koy jox, waaye nag buñ ci nogguti nit ñi di leen ci teg loo xam ne du lu jaadu. bokk na ci it li nit ñi di def cim njaay ak jënd te muy njuumte, di ci wax lu dul dëgg. kuy jaay walla muy jënd na wax li mu bëgg rek. kii jaay na ne lii man nangam laa koy jaay rek. kii jënd na ne lii laa ci man rek. waaye jarul nag ñuy àgg di ci wax lu dul dëgg. wax ci lu dul dëgg nag ñenn ñi dañuy àgg ba di ko giiñ sax, ku ko giiñut sax, waaye wax ci lu dëgg rek te giiñut sax day lu rëy. sàkkantuma nag ndax wax lu amut day lu rëy. wax lu dëgg ci bàkkaar yu mag yi la bokk. ku ci boole giiñ nag mu gën a réyati. giiñ ci yàlla lu dul dëgg day gën a réyati. te am nañu koy def ci seenum njaay ngir bëgg a jaral rek. jaru ko li nga ko jënde yoonu kiy jënd nekku ci ba ngay giiñ naan nangam laa ko jënde. walla mu fay la nga ne ko bu ma ko amoon loolu jël ko fa mu mel noonu, wane daal li ma ko jëndee ëpp li nga ma fay tam bu fekkee du dëgg. sàkkantuma mu àgg nag ci di ko jaay, ci di ko giiñ. loolu moom day réy ba nga xam ne tax na yonente bi moom itam wax ci ay wax. bi mu waxee ne ñaar ñi séq jaay ak jënd, ki jënd ak kiy jaay, li feek ñi ngi waxaale ku ci nekk sañ naa dellu ginnaaw. mooy man mi doon jënd bay waxaale man na maa dellu ginnaaw ne jëndatuma. ki doon jaay man na ne jaayatuma li fekk àggaguñ ci dëppoo buñ. waaye mu ne ñoom ñaar ñi jaay ak jënd itam nag bu fekkee dëgg rek lañ wax ca seen waxaale moomee, dëgg rek waxaale gi ñu doon waxaale dëgg rek lañ ca wax. ki jaay itam bu fekkee am na sikk su ne ca njaay ma wane na ko. Yonent bi nee na bu ñu defee noonu yàlla da leen di day barkeel seenum njaay ak seenum jënd. waaye bu ñu waxee lu amut nag walla kiy jaay nëbbu sikk ci li muy jaay, kon dañuy dindi barke ci seenum njaay akum jënd. barke du ca am. mooy ki jënd te naxaate lam jënd du am barke, mooy du ca jariñu njariñ lam cay séentu. ki jaay te naxe itam lañ ko fay du barkeel,
mooy du ca am njariñ lam ciy séentu. kon gis nga dëggu gi li muy jariñ ak ñàkk dëggu gi li muy wàññi. dëggu gi day tax barke am ci, yàlla def ci barke. ñàkk dëggu gi day tax yàlla dindi ci barke. kii giiñ nag moo rawati niñ ko waxee di giiñ lu amul cim njaay. fay naal nangam nga ne li ma ko jëndee ëpp loolu, bu doon giiñ sax te du dëgg lu rëy la, waaye mu giiñ nag dolli ci giñ ci yàlla ne li mu ko jëndee ëpp li nga koy fay, wala dégg naa ci lu ëpp loolu, mooy lii nga ma ciy faykat fay dañ ma ci lu ko ëpp te jaayuma ko. bu fekkee du dëgg sàkkantumaa nag mu dolli ci di ca giiñ. kooku yonente bi boole na ko ci ñim wax ne yàlla du wax ak ñoom bu yomal xiyaamee, du wax ak ñoom, du leen xool. loolu nag waxin la, du wax ak ñoom ak du leen xool mooy du wax ak ñoom waxin wu leen neex, du leen xool itam bët bu leen neex. loolu la ci jublu. mu boole ci ki nga xam ne day jaay waaye di ci giiñ lu dul dëgg, boole na ko ci ñooñu. ak ki nga xam ne day niñ doon wax léegi day jaay naan la fay dañ ma ci lu ëpp loolu, wala naan jënd naa ko lu ëpp loolu te fekk du dëgg mu de ko giiñ. liñ ciy tegaat mooy nit ki di jaay lum amut, di jaay lum amut. nit ki di jaay lum amut loolu yonent bi da ko tere, dafa tere nit di jaay lum amut. jaay nag mooy mu waxaale ba juboo, muy waxaale ba juboo moo kiy jënd, te li muy waxaale amagu ko moom, dafay jóge door ko wuti, loolu mooy jaay lu mu amut. loolu yonent bi da koy tere, te ñàkkut muy am ci li ñuy tudde ay ni ñu koy tudde ñi nga xam daal dañu ne ci marché yi, boo ñëwee ñu dogale la nuuru mu ne mooy nuuru, ñu dogale la neel loo bëgg nga wax leen ñu ne la am na, waxaale ak yow ba juboo te fekk amuñ ko ñu door dem wuti ko. loolu dañ koy tere. liñ may mooy mu ne la mën naa am li nga bëgg de mën naa la koo jaay ci nàngam, nga xam ne waxaale leen ba juboo, waaye dala koo dig, boobaa dig la, dala koo dig. bu ngeen juboo bu dem wuti ko nag ba am ko jaay la ko, moo xam da ko jënd ñëw jaay la ko, moo xam da koo leb ñëw jaay la ko, waaye fekk na mu am ko. bu fekkee daa waxaale ak yow ba juboo nag wan na ne moom da koo am, day dem jëli ko rek waaye am na ko, loola mooy li ñuy tere, mooy jaay nit ki di jaay lu mu amut. loolu tam yonent bi da koo tere, mu bokk ci njaay yi ñuy tere te ñenn ñi di ko def. bokk na ci itam njuumte yi am ci njaay mooy fekk ku soxla xaalis. loolu tam lu doy waar la te danay am ku soxla xaalis. fonctionnaire lay gën a dal, fonctionnaire yi nga xam ne fonctionnaire moom mbirum doy na waar, ndax daanaka bu weer wi demee tuuti rek mu jeexal, ndax saa bu weer wi ñëw day fekk mu ami bor. bu fayee ay borom tuutee koy dese, buñ doxee tuuti mu duggaat ci bor, gàdduwaat bor. li ñuy gàddoo bor léeg-léeg nag mooy dañuy soxla xaalis. commerçant yi ñàkk yërmande yi xam ne kii moom xaalis la soxla, waaye seenu ñàkk yërmande tax ba dañ naan la man de télé bii daal moom laa am, mën naa la ko lebal fii ak weer nga fay ma lebal ko ci nàngam, bu weeru dee nga fay ma, wala bu ñaari weer nga fay ma.
te xam na ni soxlawut télé waaye kii soxla na xaalis moom it te amul pexe day jël télé bi jaay ko day jël télé bi jaay ko ngir am xaalis bi mu bëgg bu ko jëlee moom ci boppam moom mi ko lebal moom mi ne ko lebal na ko ci boppam moo koy jëndaat ci moom moo koy jëndaat ci moom mën naa wow xol moom wow xol gu àgg ci jàkkaarloog moom jënd ko ci moom ne ko mën naa la ko lebal kat ci 150 000 ba mu ne waaw jox ko ne ko boo bëggee itam mën naa koo jënd ci 125 000 loolu moom wow xol mënut a wees foofu nga xam ne mën na bu ci dara te am na dala koy lebal ci 150 000 bu noppi jëndewaat ko ci yow 125 000 loolu mooy won ne kon day mel ne lebal na la 125 000 te 150 000 nga koy fay ndax 150 000 ngay fay te 125 000 la jox da koo mbubboo nag ci lebal la ba noppi jënd ko loolu moom woo xool gi dafa ëpp foofu mooy jàkkaarloog moom lebal ko ba noppi ne ko mën naa koo jënd nag ci 125 000 ci lu yées daal am na ñoo xam ne xëy na seen xol woow ga agut foofu ñoom dañuy déggoo ak seeni nit yoo xam ne ñooy ne ci bunt bi bu ko lebee bay génn kenn ci ñoom ne ko kii bi xanaa jaayoo ko mu ne ko dama ko jaakee man soxla ma kii ñoom it ñoo xaale mu jënd ko ci 125 000 ñëw jox ko ndax moo leen yebal ñu jëndal ko loolu mi ngi am te noggutu la gu doy waar goo xam ne mi ngi am loolu naka jekk ñu ngi koy tere ci téere yi lañ tudde al ayna anam yu mel nii nag dañ ci noggutu rawatina fonctionnaire yi nga xam ne ñoom daanaka ci bor la ñuy dëkk bokk na it ci yi xew ci jaay ak jënd te mu doon njuumte loo xam ne moom ci daral yi lay gën a amee daf mel ne daral yi mooy ku bëgg a jënd dara ku soxla bëgg a jënd mu xar walla nag walla dara bi mu ñëwee kiy jaay am na kum déggool koo xam ne day fexe ba ne ca ginnaaw ba dégg ñuy waxaale ki bëgg a jënd fay nangam ci misaal ne ko mën naa ci 350 000 bu ko defee kooku jóge fee mel ne moom yëgul ne ñu ngi waxaale sax dafa ñëw waaye yow sa nag wi ñuy ñaata fekk mi ngi waxaale kenn waaye mel na yëgu ko moom ne ko nag wi de mën naa cee fay 400 000 mel na yëgu ko fekk lim ci jublu mooy kii doon waxaale di fay 350 000 moom bu ñëwee ne ko may naa ci 400 000 day jàpp ne kon jar na ko ba tax benn mu yokku walla bu yokkut itam moom du wàññi ndax jàpp na ne jar na ko te bu ko jëndut keneen mën na ko jënd da fekk dañoo déggoo rek loolu daanañu wax ne daana am ci daral yi te loolu tam yonent bi da koo tereel moo ko tereel boppam moom it najs loolu la ñuy wax najs da koo tere loolu mën naa amit ci safaan bi kii jaay moo déggoo ak keneen safaan bi mën naa am kii jënd déggoo ak keneen mën naa am kii jënd déggoo ak keneen tam mën naa am bu fekkee kii jaay moom daa xamut dëgg-dëgg li muy jaay xamut dëgg-dëgg lan la war a jar daal danay am léeg-léeg nit am dara loo xam dañ ko may rek mu dem ba soxla xaalis di ko jaay te fekk xamut lu mu war a jar dëgg-dëgg loolu tam ki koy jënd moom it bu fekkee day ku wow xol mën naa def lu mel noonu déggoo ak keneen moom it bu ko ci fayee nangam kooku ñëw moom fay ko lu yées lool
won ko ne loolu rek la mën a jar nag bu ko defee kii jaay ne ah man kat kon bootu lii ma yor lii la war a jar ginnaaw ki nangu maa fay nangam kon nag ko jaay loolu lépp day dugg ci te lépp naxe la ci biir naxe lay dugg rek lépp naxe la mooy fexe ba kiy jënd kiy jaay déggoog keneen ngir mu fay lu ëpp lim bëggoon a fay walla kiy jënd déggoog keneen ngir kiy jaay nangu koo jaayee lu yées la mu ko bëggoon a jaay ñaar yooyu yëpp day dugg ci xeetu nax woowu beneen mooy li ñuy wax nag jaay aw ñam te jotoo ci ba noppi jaay aw ñam te jotoo ci ba noppi mooy jaaykat mën naa jaaykat day jënd di jaayaat bu jëndee aw ñam nag te jotagu ci ba noppi jaayaat ko moom loolu la ñuy tere loolu la ñuy bañ jënd aw ñam jaay ko te jotagoo ci yow bala nga koo jaay da nga ci jot ba noppi door ko jaayaat ñam woo xam ne dañ koy peese mbaa ñu di ko natt mbaa ñu di ko wàññi bu fekkee noonu nga ko jënde bala nga koo jaayaat da nga caa war a jot ba noppi door koo jaayaat foofu moom bokkut ak loo moomut yaa ko moom bokkut ak loo amut yaa am nga ko waaye day aw ñam te jotagoo ci jot da nga caa jotagoo waaye am nga ko yaa ko moom waaye nag jotagoo ci bala nga ko sañ a jaayaat da nga cee jot ba noppi lii itam muy jaay ak jur lu mel ne ak jur am ku ne day jaay ëmb bi bu dee dafa ëmb bi mu ëmb ñëwee dañuy jaay li ci biir walla sax lu ak seegut sax lam nar a ëmbi ëllëg walla lam nar a ëmbi ëllëg yooyu daana am ci xëy na ñàkkul ba léegi muy am ci kaw ci ñene ci kaw gi ak sàmm yeeg yooyu daanañ def yu mel noonu di jaay ab ëmb mooy loo xam ne ëmb la ju doogut walla loo xam ne ëmbaguñ ko sax waaye dañ naan bu amee doom walla bu amaatee doom walla yu mel noonu loolu lépp lënt ji ñu waxoon moo ca am lënt gi ñu waxoon ci njëlbéen ne wërta am ci njaay ak jënd lënt mooy xamuñ lan la loo xam ne ab ëmb la xamuñ lu mu doon xamuñ nu mu toll xamuñ baax naam baaxul xamuñ nu mu mel xamuñ dana ju doom du judd sakkantumaa nag loo xam ne ëmbaguñ ko sax far moom lu ñu ëmbagul sax far moom it lënt yooyu yëpp da caa am moo tax du doon lu ñuy nangu am na loo xam ne nag mooy fekk kuy ñuy waxaale te ba léegi ñu ngi ci waxaale bi mooy tàqalikooguñ daal tàqalikooguñu ñu ngi waxaale ba léegi am ku ñëw dugg ca moom am ku ñëw dugg ca di waxaale moom it loolu dañ koy tere moo xam kuy jaay moo ñëw dugg ci walla kuy jënd moo ñëw dugg ci am na ku bëgg a jënd ba fekk kuy jaay muy waxaale ak moom keneen ñëwaat ku bëgg a jënd di bëgg a waxaale li koy doon waxaale walla keneen kuy jaay ku am loola ñëwaat bëgg a jaay moom kii doon waxaale kële ñaar yëpp la ñuy bañ ñaar yëpp yonent bi da koy tere sallallahu alayhi wa sallam nim teree ci benn xadis la leen tere ñoom ñaar sax xam naa bële moom gaa ñi xam naa dana leer ci ñoom mooy ku fekk kuy labat daa tere ku fekk kuy labat keneen ñëw di ko labat di labat ka muy labat foofu la terewaale itam fekk kuy jaay keneen ñëw bëgg a jaay ki muy jaay feneen mu wax ne fekk kuy waxaale keneen ñëw di bëgg a waxaale la muy waxaale moo xam ne kon ci kiy jënd la mën a nekke wala ci kiy jaay képp ku ci ne la mën a nekke kiy jaay man naam keneen ku ñëw
bëgg a jaay kim bëggoon a jaay moom, kii jënd itam mën naa am keneen ñëw bëgg a jënd ci kim bëggoon a jënd menn marchandise mi te ñoom noppeeguñ ba léegi tàqalikooguñ mooy ba léegi ñuy waxtaan ba tey mi ngi naan ko yokkal ma wàññi àggaguñ ci ne daal kon bay ba nga seet feneen wala nga seet keneen li fekk àgguñ foofu keneen sañ cee dugg keneen moom bu fekkee ñuy waxaale na taxaw déglu leen buñ juboo ñu àggale seenum njaay buñ juboowul nag mu door a sañ a ñëw buñ demee ba xam ne juboowuñ ñu door a sañ a ñëw. man nag am naa sikk am naa sikk soo xam ne xam naa ñu bari xam nañ ko muy tënk yoo xam ne yëpp xëy na ak it loo xam ne dëgg-dëgg xamoo woon ni waxtu yu toll dëgg daal bu ko defee da ngay doxee na nga miin a doxee rek moo tax jotaay bi daal bu mënoon amee laaj moom xaw ma daana amam déet waaye bu mënoon am moom danañ mën a àggalee waxtaan wi ci loolu mën naa am dana am tomb yoo xam ne tudduma ko te mën naa gën a yitteel nit ñi sax wala ñenn ci nit ñi bu amee daal foog naa dana gën a mën a ubbiwaat waxtaan wi waaye li ma waajaloon moom ci lii laa ko waajale woon tënk ko ci fukki anam yi nga xam ne ay njuumte la yu am ci jaay ak jënd te yépp doon yoo xam ne nit ñi mën nañ koo woyofal waaye yàlla woyofalu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woyofalu ko maa ngi jéggul ñëpp nag wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. am na ñetti laaj yu ñëw yoo xam ne xëy na ci thème bi lay xaw a ñëw bu njëkk bi dañ ci sariya mooy société lenn ci ay àtte yoo xam ne mën nga ko cee wax ak mu ngay firee lu ñu nekk bu ñaareel bi mooy daa mel doon nga wax jaay loo jotut mooy lu mel ne lii ñu nekk te jotoo ko ci waaye kii day laaj ne bu fekkee ne day am conteneur day bagage nekk ci waaye dem na boobu yi wane ne maanaam bagage ñu conteneur bi daal excès ñu mën bu jaay ndax loolu foofu ak tamit li ñuy wax courtier lan mooy affaire daal lan moo war a tax mu wax. jërëjëf li njëkke kon mooy société association ci wàllu jaay ak jënd wàllu yaxantu daal am na xeeti société yu am mooy boole kii am ñu boole ñaar boole lu ñu am wala ñett wala lu ko ëpp lim bi nu mu tollu baax na waaye ñu boole daal boole gi mën naa doon ñu boole seen alal mooy capital kenn ku ne génne xaalis ñu dajale ko liggéey ci ka cay liggéey itam mën naa doon ñoom ñu ko dajale ñoom ñëppay bokk di ca liggéey ñooy bokk liggéey ba itam ñoom ñoo dajale ñooy ànd itam di liggéey mën naa doon it ñoom ñoo dajale waaye kenn ci ñoom wala ñenn ci ñoom ñooy liggéey ñëpp liggéeyuñ mën nañoo dajale ba noppi itam keneen ku bokkul ci ñoom ñi dajale liggéey yooyu yëpp mën naa nekk te yooyu yëpp lañ nangu waaye bu ñu xasee dajale mooy capital bi kon ku nekk xam nañ lam ca am xam nañ nu mu toll bu fekkee ci misaal kii daa joxe woon 1 million kii joxe 2 millions kii joxe 3 millions buñ ko boole lu muy doon 1 2 3 6 millions 6 millions yooyu ñoom ñett ñoo ko moom waaye lañ ca am tolloowut ku nekk ak lam ca am ki am 1 million ki ci joxe 1 million kon li ñaan 1/6 la am 1/6 la am ci capital bi mooy lu ñu mën di am ëllëg buñ ko xaajee juróom benn xaaj ba moom moo ko moom ki joxe 2 millions lu ñu am buñ ko xaajee ñetti xaaj moom benn ba ndax 2/6 la am kon buñ ko xaajoon ñetti xaaj moom benn bi ki am 3 millions moom 3/6 la am moom genn wàll la kon mooy lu ñu am genn wàll ga moom moo ko moom
bu ñu àggee ci am bénéfice bu koy séddoo noonu lañ koy séddooyee kenn ku ne lu tolloog lam joxe woon moom lañ am ci bénéfice bi bu dee kuy liggéey ci ñoom la bokk kuy liggéey moom dañ koy fay liggéeyam dañu xool liggéey ba lu mu toll ñu fay ko moo xam ñoom ñi joxe seen xaalis ñoo bu fekkee ñoo bokk liggéey te tolloo lu ñuy liggéeyee kon du jar ñiy ber liggéey bi di ko fay ndax ñoom ñoo ko bokk ba tey ñoo bokk capital bi ñoo bokk liggéey bi itam kon dañuy xool rek ku nekk lam ci amoon mu am ko ci bénéfice bi bu fekkee keneen la ñuy liggéeyloo nag keneen kooku dañ koy fay bépp charge bu war a génn day génn ba noppi mooy impôt yu ñu war a fay ak taxe yu ñu war a fay ak location bu ñu war a fay ak charge yëpp day génn ba noppi bénéfice bi nag la ñu séddooyee nu tolloo ak nañ amee ci capital bi ci amoon 1 million xam ne 1/6 lay am ci bénéfice bi ci amoon 2 millions 2/6 lay am mooy 1/3 ci amoon 3 millions am 3/6 mooy moitié bu fekkee kon capital bi lañ bokk moom noonu lañ koy lijjantee bu fekkee itam mën naa doon kii am xaalis kee moom joxewut xaalis kii daa joxe xaalis kii joxe liggéey kii liggéey moom loolu tam ba tey luñ maye la ku am xaalis jox ko ku ca liggéey waaye boobaa dañuy dëppoo ci ne bu fekkee da koo liggéeyloo rek moom da ko liggéeyloo nga xam ne kon da koy liggéeyloo mu di ko fay day ma jaayal ci bitig bi weer wu ne ma fay la nàngam loo man di am nàngam ji laa lay fay boo amee bénéfice bu bari itam nàngam ji laa lay fay boo pertoon sax nàngam ji laa lay fay loolu moom da nga koy liggéeyloo di ko fay loolu lu mën a nekk la moom la ñu waxoon ci bu njëkk bii nii buñ doon liggéeyloo keneen dañ koy fay par weer nàngam wala luñ juboo mën naa demee noonu mën naa demee ne it ne da nga ko koy jox ne ko liggéey ci bénéfice boo am ñu seq ko mooy bénéfice boo am man mi moomoon xaalis bi ma am ci misaal bénéfice ñu xaaj ko ci digg bi ma am xaaj bi nga am xaaj bi wala ñu xaaj ko ñetti xaaj ma moom benn bi nga moom ñaari wala moom ñaari nga moom benn bi luñ ci wax ba juboo rek loolu itam sañees na ko ba tey ci association ci lay dugg mooy boole dañoo boole xaalis bu jóge fii muy capital ak liggéey bu jóge ci keneen bénéfice ba nag la ñuy séq loolu mooy kon capital ba lekk ki ko joxoon moo ko moom ki ko joxe woon moo ko moom kiy liggéey moom ci bénéfice yi itam ci lay am waaye bu bénéfice amut du am bu bénéfice néewee mu am lu néew bu bénéfice bare mu am lu bari ndax moom li muy am ci bénéfice bi lay aju loolu tam luñ sañ la moom la ñuy tuddee alxiraab kon société yooyu am na la yoo xam ne yépp mën nañ ko jëfandikoo bu dee li ñu waxoon ne jaay aw ñam te jotoo ci aw ñam lañu wax bu dul aw ñam bañuñ ko bu dee conteneur foog naa yeneen a ci nekk bu dee yeneen ñoo ci nekk lu dul ñam bañeesu ko ndax moom dañ koy melal rek lañ naan melal mooy conteneur ki koy kii day xam la ca nekk lan la moo jaadu dañ ko war a xamal la ca nekk lan la mu xam ne nangam ak nangam ak nangam ak nangam a ca nekk nangam ju ne nangam la toll bu dee lu doon ay kilo ñoo xam ne nangami kilo la bu dee lu doon ay mètre ñoo xam ne nangam mètre la ci misaal loola moom bu dee conteneur sartuñ ci nga jot ci bu fekkee du ab dund daal aw ñam lañ ko sarte aw ñami day gaaw a soppiku bu fekkee jënd nga ko te jotoo ci mën naa mu soppiku ci diggante bi boo jotee nag ba gis ko bu soppikoo da nga xam ne soppiku na looy séq ak la ko jaar nga séq kook moom waaye boo jaayaat tam ki ngay jaayaat nga xam li nga koy jaay lan la mu xam li nga koy jaay moom itam lan la bu dee leneen nag soppiku mën na caa bañ a am bu dee ay tissu la wala ay yeneen yooyu moom soppiku mën na caa bañ a am boo jotut itam te xam nga lum doon la nga xam rek ngay jaay keneen
mën na koo jënd te fekk yow jotagoo ci booba du wàññi dara kon bu dee lu mel ne conteneur. courtier wala courtage mooy ñi nga xam ne dañuy dox diggante kiy jaay ak kiy jënd ñiy dox diggante kiy jaay ak kiy jënd moo xam jaay dëgg-dëgg la wala lu taxawaayu jaay la lu mel location la gën a bare sax moom nit ñi gën a xam moom bu ñu nekkoon ci daanaka ci location lañ ci gën a dem xëy na bu dee Tuubaa moom suuf yee tax ci lañ koy gën a xam ñoom itam waaye daal mooy kuy dox diggante kiy jaay ak kiy jënd loolu dara nekku ci maanaam luñ sañ la daal lu dagan la ndax ab liggéey la booy liggéeyal ki yor lu muy jaay te bëgg ku ko jënd yow nga fexe ba am ku ko jënd mooy nga fexe yow ba am ku jënd lii muy jaay kon ab liggéey boo ko defal la mu fay la ci da ngeen di waxaale rek nag da ngeen di waxaale ba juboo la ngeen juboo nga fay ko bu dee kiy jënd itam moo wut courtier ba tey sañ na ko ki bëgg dara moom it te xëy na ab xam-xamam demewut noonu ci wàllu googu mu seet ku ci am xam-xam ne ko dama bëgg nàngam kooke fexe ba mu am loola ba mu am ku ko jaay ba tey moom it da koo liggéeyal buñ juboo mu fay ko lañ juboo moom it luñ sañ lay doon lu dagan lay doon kon courtier moom courtage lu dagan la bu fekkee ci anam yi la amee xam naa damaa xamut danañ koy defam déet nag laaj ñaar ñëpp daal lañ sañut laaj ñaar ñëpp ndax yow kenn la xanaa ñaar ñëpp engagé la wala ñaar ñëpp engagé moom waaye kenn bu la engagé moom ki la engagé rek moo la war a fay ndax moom nga liggéeyaloo ko ca des bu dee kii jaay moo la engagé nga wutal ko client bu jënd kon moom rek ka la war a fay waaye ki jënd war laa fay ndax defaloo ko dara bu dee kii jënd itam moo la engagé nga fexe ba wutal ko ku ko jaay moom mi jënd te engagé la moom moo la war a fay ndax moom nga liggéeyal waaye ka la engagé wut waroo koo liggéeyal waroo koo fayu ndax liggéeyaloo ko foog naa yooyu mooy ñett yu njëkk yi. courtier bi. bu fekkente ne léegi 2 millions nga jaay ko 2 millions 500 ba pare ne ko 2 millions la. waaw loolu moom dañ koy faral di laaj mooy foofu sax du courtier dëgg-dëgg ndax courtier liggéeyam du jaay waaye moom wutal la koo jaay la ak wutal la ku la jaay loolu mooy liggéey courtier wutal la koo jaay wala wutal la ku la jaay léegi nag koo jaayloo mooy koo defloo dara ci sa alal waxoon nañ ci njëlbeen gi ne kii jaay daa war a moom lim jaay wala ku ko moom jox ko ca ndigal kon li nga moom sañ nga koo jaayloo nit ne ko jaayal ma ko boo ne ko ci nàngam jaayal ma ko ci nàngam sañu koo jaaye lu ëpp loola sañu ko jaaye lu yées loola itam boo ne ko jaayal ma ko ci nàngam joojee rek la ko sañ jaaye boo ne ko jaayal ma ko ci nàngam mu jaaye ko lu ëpp ñëw jox la nga ko waxoon lu ëpp loolee alali jàmbur la jum lekk ci lu dul yoon bu fekkoon ne nag dane ko man kat pàkk bii 5 millions laa ci bëgg 5 millions laa ci bëgg man daal bu ma ko ci amee baax na yow nag bu ci dara tegee itam yaa koy nga moom bu ko waxee loolu sañ na ko jaay lu ëpp jël la ëpp ndax moo ko may waaye bu ko ne jaayal ma ko ci nàngam moom nàngam jooju la ko sañ jaaye lu mu ca yokk rek lu daganut ci moom lewut ci moom. ñii liggéey wecc ko xaalis nga xam ne da ngay am xaalisu étranger mu jox la CFA léeg-léeg mu am ay ëpp ci biir ak yooyu xam dañuy liggéey wecc ko xaalis daal. waaw wecc ko li ñuy wax wecc ko xaalis wecc ko xaalis moom it liñ ciy bañ rek mooy kenn joxe ci saa si ki ci des joxewut waaye di joxe beneen yoon loolu lañ ciy bañ mooy bu ma amee ay euro
bëgg koo defi CFA bu ma la joxee nga jox ma rek ci saasi ñaan teew mi teew boobaa dagan na dañuy waxtaan ba juboo rek ma ne la euro bi nangam laa la ko jaayee ci CFA nga ànd ci nangam laa ci yor kon nangam la ma jox la nga jox ma dagan na li daganut mooy ma jox la yow nga nekk ba ëllëg di ma door a jox loolu moo daganut waaye bu dee li ñuy wax teew mi teew rek dana dagan ndax mooy weccee xaalis yu mooy xaalis yu bokkut la xaalis yu bokkut euro ak CFA euro ak CFA ak dollar CFA ak rial CFA ak dinar yooyu yëpp xaalis yu bokkut la buñ koy weccee sart bi rek mooy li ñuy joxante na doon teew mi teew ku nekk day jox moroom ji ci saasi waaye du ñu rawante kii joxe ñu toogaat ab diir ki ci des door a joxe. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Cheikhouna ñi ngi day siyaarewaat bu baax a baax tey rafetlu kàddu gi it bu baax waxtaan wi am na solo loolu masha Allah ñu ngi lay sant bu baax ci turu sëñ bi ci disponibilité bi ak lépp rek ak bëgg gi nga xam ne booba ak léegi wan nga ñu ko ci waxtaan yi nga xam ne moom moo jiitu woon ci année yi weesu sëñ bi nee ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi tuub bu baax a baax di tuub ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ci kanamu suñu kilifa gu baax gi muy kàddu yi yu ñu sëñ Moustapha jox ndigal ñu yëkkati ko ci ay sant ak fàttali yenn yoo xam ne rek moo waral jotaay yi ak yu ni mel waaye it ñuy jiital ci kàddu gi di ñaan ci mbokk yépp ñu ñaanal suñu kilifa gu baax gi nga xam ne moom moo fi bàyyi ko barki démb di Sëriñ Mbàkke Daba Sarr nekkoon itam waajur ci kenn ci njabootu kër Sëriñ Mamoor ñuy sàkku mbokk yépp ñu ñaanal ko bu baax a baax suñu boroom dolli koy leer te wanale kook maamam yu baaxee ginnaaw loolu it ginnaaw bu ñu defee ñaan gi ba noppi kon ñu def faatiha ak fukki xulwa ak benn rek ñaanal ko ci ak mbooleem way dawli yépp ñu yéene waale ci itam borom barab bi alxaaji Mamoun Mbàkke Faadil ñaanal ci way dawli yépp rek suñu borom jéggal leen te xaaral leen àjjana te sàmm njaboot gi bu baax a baax kon sëñ bi daa waxoon rek ñu yëkkati ay kàddu yu sant jëmale ko ci suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom ñooy teew ci jotaay yi nga xam ne moom la ñuy amal fii tey nag mu mel ne suñu kilifa gi nga xam ne moom lañu fi am mooy suñu waajur alxaaji sëriñ Tàkku Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadil sëñ bi ne mi ngi sant bu baax ci teewaay bu baax a baax ak yitte ji nga xam ne jox nga ko waaye nag lépp rek ngeen di ko def di ci jéem a matal kóllëre goo xam ne amoon na sa diggante sëñ Mamoor ndax daf mel ne daan na wax naan bokk ngeen ci ñi mu gën a jaxasool ci ko sëñ Fàllu loolu nag firnde yi bari na loolu ndax yaakaar naa seen gise bu mujj fii la woon ci daara ji mu doon ñaanal donga yi di leen soññ ca liggéey ba dafa mel ne bis booba yaa doon ñaanal donga yi loolu nag day dëgëral seen ànd bu baax a baax di sàkk bu baax nga dolli koo ñaanal te suñu borom yi càggal leen suñu kanam bu baax a baax kon suñu Moustapha nee na mi ngi sant bu baax ci jot ci teewaay bi mel na ne yàgg ngeen koo bëgg lool waaye nag tey jii la ko yàlla dogal waaye xam na bu baax ne yi weesu yépp yéeneen ko doon ànd ak ñoom ci lépp xalaat ak lu mën a doon rek ngir jotaay yi mën a jaar yoon mën a yegg fa mu war a yegg kàddu yu sant yooyu rek mi ngi koy jaarale ci sëñ bi ak mbooleen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp ci waa kër Seexul Xadim yépp nga xam ne jotaay yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax di ko ànd ak sëñ bi nekk noonu itam waa kër Cheikh Mamadou Fadil yépp mu mel ne boo teewee fii ci suñu kanam teewal nga fi Cheikh Mamadou Muntaxa waaye itam teewal nga fi Sëriñ Abdul Baraka mi nga xam ne mooy njabootu kilifa ak njabootu Cheikh Mamadou Fadil yépp kon ñu ngi lay ñaanal bu baax ak sa mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal yépp sëriñ bi it nee na mi ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew te yàgg taaral jotaay bi bu baax a baax te mooy suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wetam ñëpp rek di ko gunge ci jotaay bi xëy na ñi fi nekk bari na binduñ ñëpp sax waaye dañ ciy tudd ñenn rek ngir ñu yóbbaale ñu ci des ñëpp mu mel ne sëriñ Fallou Mbakke moom Cheikh Abdou Aziz moom Cheikh Abdoul Fadil mi ngi fi sëriñ Souhaïbou Mbakke moom Cheikh Abdoul Fatah mi ngi fi sëriñ Galas Mbakke moom sëriñ Cheikh Oumy mi ngi fi nekk noonu itam sëriñ Modou Mbakke moom sëriñ Cheikh Oumy sëriñ Abdou Lakram Mbakke it mi ngi fi sëriñ Abdou Lahad Bousso it mi ngi fi sëriñ Modou Mbakke Abdoul Karim mi ngi fi sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Baara Bousso imam daa dañ ci agsi léegi mi ngi fi sëriñ Mor Mbakke moom sëriñ
Mbàkke Penda mi ngi fi sëriñ maam sëriñ Mbàkke Abdul Karam tamit mi ngi ci jotaay bi sëriñ Fàllu Mbàkke moom sëriñ Basiiru moom sëriñ Amadou Fadil tamit mi ngi fi bàyyi sëriñ Bousso moom sëriñ Baara Bousso imam tamit nekki noonu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke tamit mi ngi fi sëriñ Fàllu Mbàkke moom sëriñ Alaaji Mor Tocc mi ngi fi sëriñ Fàllu Mbàkke moom sëriñ Abdul Fattah mi ngi fi sëriñ Murtada Lo it mel na ne léegi la fi jógee yàgg na fi lool sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax ndax ci bëccëg la fi ñëwoon ba tey di xaar jotaay bi sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax ci itteem ju kawe jooju sëriñ Fàllu Bousso moom sëriñ Mbàkke Bousso it mi ngi fi sëriñ Murtada Mbàkke moom sëriñ Abdul Fattah sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Xalil sëriñ Seexuna Sàll it moom it di kenn ci kër gi mi ngi fi nekk na it sëriñ Alaaji Njaay programme sëriñ Moodu Bousso moom sëriñ Alaaji Seex Bousso sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Abdul Fattah sëriñ Baye Galas Mbàkke itam mi ngi ànd ak waajuram sëriñ Takko ak sëriñ Alaaji Baara Mbàkke moom sëriñ Takko ak mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi ci jotaay bi xëy na lim bi dañuy tudd ñenn ñi rek ñu yóbbaale ñu ci des sëriñ bi it mi ngi fàttali sëriñ bi ne ko bis yi dañ koo faral daan tuddee ay daara jubluwaay bi di saafonte ak ñoom ndogu ak ñoom feddali kóllëre gu sëriñ bi amoon ak waa daara bis bii tey mu ñu darajaale ko daara yi sëriñ Baara Bousso sëriñ Bousso Ilimaan ak daara yi sëriñ Njoogu Ñang ñoom ñaar ñooñu nag buñ leen tuddee fii ci jotaay bi wala ñu tuddee leen bis bu mel nii yaakaar nañ ne jaadu na ndax sëñ bi day wax ne sëriñ Baara Bousso imaam mooy jiite fii jumaa ji àjjuma waaye naka ko sëriñ Alaaji Baara digalee woon ca ba mu koy jox ndigal li boobaak léegi wàññiwu ci dara nam ko waxee woon bi fi sëñ bi jógee day mel ne da koo gën a teg ci kanamam rek liggéey watal liggéey bi lépp lu muy def rek xaarul kenn wax ko ci dara kon sëñ bi nee ni mi ngi lay seedeel bu baax taxawaayam boobu bokk na ci daara yi nga xam ne ñoom lañ du tuddee tey jii bis bi ñu ñëw fii ànd ak mbokk yi ak waa daara ji ngir saafonteeg waa daara ji xam ne itam ñoo bokk mel liggéey bu ñu nekk na itam daara yi sëñ Njoogu Ñang itam bokk di taalibe ci kër gi ñoom it bis bi dañ leen koo darajaale indi nañ fi délégation bu am solo masha Allah sëñ bi it ginnaaw sant yooyu ñi ngi sant bu baax a baax waa jumaa ji ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk moo xam ñi fiy jiite ñi fiy noddu ak ñi fiy naafila ñëpp mi ngi seedeel seen taxawaay bu baax a baax ci liggéey bi nekku fi kat moom waaye ñoom taxawaay bi ñu fi taxaw ñu ngi ko ciy wuutu bu baax a baax ba tax na amut lenn loo xam ne rek am na ak jaaxle bu ñu ci am boo xamee ne nekku fi ci mboolem imaam yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey taxawu liggéey bi nekk na itam waa daara ji yëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo fiy liggéey jàpp itam ci liggéey bu baax a baax ñoom signal yu xumma ak ñi mu àndal ñëpp sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di sant itam ñi nga xam ne ñoom ñooy jël jotaay yi te mooy waa presse bi ci seen taxawaay bu baax a baax ngir ne lii ñuy jël di ko jàllale mooy tax ñi nga xam ne ñoo fi teewut mën cee jot sëñ bi neen mi ngi leen di sant bu baax di yëgle itam ne waxtaan wi di ñëw incha allah Serigne Sidi Muxtaar Ka moom moo koy def bu soobee yàlla àjjuma bi di ñëw. kii noo ngi leen di nuyu di nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba ñaanal Cheikh Mountakha ak mbooleem njabootu Serigne bi ak mbooleem lislaam bi noo ngi siyaare kilifa yi nekk ci jataay bi yëpp ci turu Serigne Abul Baraka mu Cheikh Amadou Fadil ak mbooleem njaboot gi mu ko bokkal noo ngi jël sunu nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Cheikhouna mi doon waxtaan wi di ko jaajëfal bu baax xam naa li ñu ci kii rek mooy yéex a agsi gi ñu ak yéex a agsi ba mën a gën a teewlu kàddu yi waaye li ñu ci fekkee it doy na bi yóbbal yàlla na yàlla fay dolli xam-xam bi guddal fan wi ma ànd ak wér bi yéen a ji mën a àgg barke Sëriñ Xaadim noo ngi nuyu it sunu doomi sëriñ yi fi ñëw di sunu sëriñ ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk di wax ne jataay bi am na solo lool waaye ay tegtal la yu bari da cee am ci waaju ñëw indaale baax fekk baax fu baax bari mu dundal mbaax ga muy Alaaji Maamor Mbakke ku yàlla dimbali woon la ku yàlla tawfeexal la man damay wax ne jàpp naa ne sëñ Maamor yóbbaaliwul ak kenn ñu mu waroon a fay ndax ñi mu bokkal kenn ku ne lam siq ak yow lebal na la ca loo xam ne boo góorgóorluwul lool doo ko mën a fay ñi mu jamonoon teel it noonu am na ci moom ma am ca nag yu baree bari yoo xam ne fekke naa ko yoo xam ne jërul sax may naan seq na maa moom nangam waaye li sëñ bi wax rek dëgg la ndax bi ñuy xam ab jataayam mu safoonu lool def nu ne moroomam di seq ak ñun loo xam ne mënoon na koo bañ a seq ak ñun waaye booba bëgg gu mu bëgg Sëriñ Fallu ak bëgg lu mu bëgg lu baax moo taxoon mu di ñu xeetal ci loolu yàlla na ko yàlla dolli àggale yéenam waaye dafa mel ni itam kon sampam bii yàlla nga ko ciy dimbale ndax lii Sëriñ Moustapha def ak njaboot yi noo ngi leen ñaan bu baax ngeen saxal ko ñu ñaan yàlla benn ndog bañ ci am ndax ñun xam nañ ne fa mu nekk tey xolam sedd na ndax lii rek la bëggoon jëmbat lu baax mu sax fi ba faaw te loolu rek mooy bénéfice ku nekk foofu mu ne kon
lu ngeen ci gën a góorgóorlu rek doyul waaye yàlla leen ci yàlla jàppandal dolli leen ak déggoo njaboot gépp ngeen ànd yóbbu liggéey bi ba sët yi di ko doon ak di ko ak sëtaat yi barkeb Sëriñ Tuubaa jataay bi nag nu xam ne bu nu waxee jataay bu mel nii woo boroom xam-xam mu ñëw waxtaan fi waxtaan bu mel nii nanu fexe ba yóbbaale li mu nu wax ndax kat yi mu doon wax lu bari ci dëkk bi la te da am sew yi bàkkaar yoo xam ne dana sonal nit lool te fekk ñàkk caa bàyyi xel moo tax ndax am day lu doy waar loo xam ne nit ki la bu am bëggee jëme ci moom lay fàtte am xelam mbaa ay bëtam ba du ko gis day bari kon nan bàyyi xel loolu bu baax a baax te ab jullit seetal aw doxinam ak lekk ak dundalu lew day bokk ci li koy dimbali ëllëg te jàppandal ay mbiram tam tey ci àdduna bi kon nanu sant yàlla bu baax di ñaanalaat njaboot yi di ñaanaat itam sëñ Mamoor ñu dolli ko ñaan bu baax a baax ak leen ko mbooleem ay yéeneem yaakaar naa ne bi mu fi jógee bari na ñoo xam ne daanañ jaxasoog moom te xamuñu woon ne sax moom noonu la doon dunde ci wàllu lépp lu baax defe naa social rek li sëñ Mamoor doon def doo xam sax yow li mu daan def fu mu ko daan jële ndax dafa lay jaaxal ndax koo xam ne ki yow dund wooyu weesu àddiyee mën a yor mbooloo moo xam ne yaa leen yoral seen lépp te kenn mësulaa caa xamal dara loolu jafe na lool ci jamono bi te lam ci daan def it mësuta séq kenn dara ba bëgg kenn xam ne kii ma séq na ko moom sëñ Mamoor buy def dara lu jëm ci yow sax maanaam nu mu ko gën a mën a nëbbe ba kenn bañ caa xam dara mu xel ma ci loolu la koy def loolu nag mooy kuy def ngir yàlla waaye nag lu mu ci doon def dana xam ne tey jii yàlla rek a mat a defal yàlla na ko yàlla doole njëggal ak yërmande te sàmm te boo dem fajal na ko war dem suñu aajo aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu fil mala'il mukammal